Régler la distance, bi, régler la distance. Bi. Non, non, bagnole lolu. Pour nous, nous dirigeons là. Hé, pour nous, nous dirigeons là. Bul nangou mu dirisé la way lolou baxut bul nangou mu dirisé la dérèt ko taxaw contré lolou kuy waxu di dem rek day tibou de waxna ala day sos amede amed neko fofu baxut amed kurt kurt neko tank bi bum jog day sos bagnal lolou da nga jël de dérèt do wacc jakku waccil jakku bi na gëna gaaw ta nga tok bul teud bu ñëwé rek day jël dérèt hé moy dul bayil lolu ben point la ben ben jakku la rek mu jeex ben baaxu de na gëna ga rok rok liggéey ci kawam kam mo moy ñew waaw na gëna gaaw am rythme zo ben rek ben zo ben ben rek ben rek ben na gëna gaaw te gëna assurer visel hé lool baaxul visel ki day sos kar la de bul nangu lool waye loy taxaw bu ko baye combat bi combat bi jeexna hé defal dara oy oy sama nday waye defal yow jeexna lay gagné ay dara way oh hé amédé ki da ko baye combat bi na attaquer li mu jeex ben jakku la ben jakku la mu jeex wala may re on avance wa sa lol baaw baawut non non hé lol du dara wasari baag jeli am nga wasari jeli gisso waxon na la ko lolo fi tétan